tedd wi waa daayira bi nga xam ne ñooy daayira Muqaddamatul Xidma di ko taxawee mel ne ren nag comme ni ko baaxoo defee rek mboolem ñi nga xam ne daañu am ak xër ci teewe jotaay yi yépp ñu ngi topp ci jumtukaay yu xarala yi ci rajo yi ak télé yi ak fu ñu mën a nekk rek ci àdduna ñu leen ndokkeel bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu teggil ñu jafe-jafe yi te yombalal ñu mbir yi jeexal lépp loo xam ne rek tolluwaayu jamono la ni ñu ko baaxoo defee rek tom bi nga xam ne moom lañu bëgg indi tey ngir fàttalante ci day jëm rek ci ay bind lay doon ay bind yoo xam ne dañ koy jël mu nekk rek loo xam ne danañ ci ñëwaat ci muy lu am solo lu jar a bàyyi xel ndax ay àtte lay doon yu aju ci wàllu fiq waaye àtte yi ñuy gën a soxal mooy suñu mbokk jigéen ñi xam nañu jigéen ñi am nañ seeni àtte yoo xam ne da leen di soxal léeg-léeg ay mbir yu bari yoo xam ne ñoom dañ leen cay wax ci ay taxawaay yu ñu ci war a amee du bokk ak yeneen taxawaay yi ci des te loolu bari na lool lu yaatoo yaatu la am na ci daaju ci wàllu jaamu yàlla yi mu ibaadaat yi li ñu tudd ay ibaadaat am ci loo xam ne ci wàllu jëflante yi la waaye tey dañuy dikk rek ci tomb boo xam ne tomb bu yaatu la li ñu ci waxtu yu may rek ñu fas yéene cee jël ay tomb ak ay poñ yoo xam ne dana jar bàyyi xel ci biir ibaadaat yooyu li aju ci wàllu laab te laab di lu am solo loo xam ne mënta ñàkk bu baaxut dara du baax ñu war ko bàyyi xel bu baax wala lu aju ci wàllu julli wala yenn julli yi ba ci salaatul janaasa ak yu mel noonu foofu rek ci la ñuy njëkk a tàmbalee ñu war koo ànd ak suñ mbokk Serigne Cheikh Ahmed Bousso ñu mën ko ci jotaay bii lool ci waxtaan yi nga xam daane fi jaar mu yàgg fee taxawee ay waxtaan yu am solo moom moo ñu war a ñëwal ci tomb bu am solo bi di ahkaamun min fiqhi nisaa ñu ñaan kon ñu teewlu ko bu baax ngir ñu mën cee taataan mën cee jariñu ñeeni xamal nag ni ngeen ko daan defe rek seeni laaj ak yi ci aju mën ngeen ko wóyal waaye di ko jaarale ci numéro yi nga xam ne moom la ñuy joxe muy ci waa biir réseaux sociaux yi ci whatsapp bi lu mel ne whatsapp bi 78 295 24 77 wala 78 678 57 66 kon numéro yooyu képp ku ci jaar rek boo jàllee sa laaj dana mën a agsi bañ mën cee tontu incha allah bu dul ci jotaay bi itam di yeneen jotaay kon daal ñu ngi jox seen Cheikh Ahmed Bousso mu dikk ak ñun ci tomb bu am solo bi nga xam ne ay bind la ci wàllu fiq te suñu mbokk jigéen yi war cee bàyyi xel bu baax a baax kon sëriñ Cheikh ñu lay jox kàddu gi di la ñaanal kàddu gu leer ak tawfiq bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi alanbiya'i wa imami almursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngi nuyoo bu gën a sell nuyoo bu gën a mat di ko jëmale ci sunu kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu boroom mu dolli ko ak sàmm dolli ko ak wér ba yéene yu rafet ak naal yu am solo yi mu naalal lislaam naalal ko Sëriñ Tuuba sunu boroom yeggaleel ko ko ci anam gi gën a mat di nuyuwut mbokki jullit yi fu ñu mën di nekk rawatina waa daayira Muqaddamatul Xidma bii nga xam ne
sunu sëriñ Aafiya moo nekk ci bopp bi ñu di ko nuyu te di ko ziyaara di ñaan sunu boroom mu dolli ko sàmm mu dolli ko wér te gën a barkeel ab liggéeyam di ñaan it sunu boroom ci mbaaxam ci kattanam xat-xat yi nga xam ne moo ko teg ay jaamam ñi ngi koy dagaan ci mbaaxam ak ci yërmaaneem ju yaatu moom mi nga xam ne moo ko teg jaam ñi mu teggil leen ko te wuutal fii loo xam ne nii dana leen fàtteloo li ñu doon jànkoonteel ci nattu metti bi nga xam ne lu baree bari ci nit ñi ñu ngi koy jànkoonteel ni ko sëriñ Abdul Ahad waxee léegi rek wàll gi nga xam ne ci lañu fas yéene indi ay bind muy lu jëm ci wàllu fiq te mooy attey sharia yi nga xam ne dañu koy jëfe loolu sax mën naa doon lu ñuy wax mën naa doon lu ñuy jëf loolu tamit góor ñi ak jigéen ñi ñoo ko bokk mu am ci loo xam ne sax jigéen ñi ñoom ñoo ko jagoo am na ci ay mbir yoo xam ne ñoom rek ñoo ko jagoo waaye am na ci ay mbir yoo xam ne it ñoo góor ñi ñoo ko bokk ku nekk am na ca ak wàll ku ne xam ne it lislaam yitte woon na mbirum jigéen ci di ko laabiire ci di ko yar ci di ko defar ba bu ëllëgee liy bàyyi ko ci moom ak li mu war a taxawu mu mën koo taxawee ci gën jaa anami matin ci ak ci ngeen jaa rafeti taxawin nekki noonu sax sunu borom bu dee dig ak pay du ca teqale góor ak jigéen ni góor di jëfee lu baax di ca amee tuyaaba noonu la jigéen di jëfee lu baax di ca amee tuyaaba waaye tamit ni góor di defee ab safaan di ko ca fekk it noonu la jigéen di def ab safaan di ko ca fekk sunu boroom wax na ci alquran ni man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba ku jëf lu baax moo xam góor la wala jigéen la te fekk nga ànd ku gëm yàlla dina la dundal dund gu neex te dana la fay ca yool boobee lu gën a rafet la nga doon jëf sunu borom waxaat ne innal muslimina wal muslimat ba fa mu ko tëjee ne aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima mu ne jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi tudd melokaan yi mat mu ne ñoom ñëpp nag yàlla mi ngi leen di waajal njëgal ak yool bu rëy rëy kon dafa mel ne wàllub jaamu yàlla ci yool ba góor ak jigéen ñoo ci yam xëy na la ñuy wuute rek mooy léeg-léeg ca biir jëfin wa mën nañ caa am tuuti ak wuute fiq nag dafa mel ni ñaari wàll rek la gën a yittewoo muy wàllu jaamu yàlla yi mooy li nga xam ne nit ki da koy def di ko séqi diggam ak boroomam ak geneen wàll goo xam ne nag day doon diggante nit ki ak ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel ci dund bi tey jii ñu fas yéene indi li jëm ci wàllu jaamu yàlla yooyu muy nag bunt bu yaatu te am solo lool ndax lim ëmb bu bari na tey mooy fondement bi lépp laab day dugg ci biir te it bunt bu yaatu la boo xam ne moom rek doy na sëkk waxtaan julli day dugg ci biir moom it bunt bu yaatu la boo xam ne doy na sëkk waxtaanu boppam boo ñëwee tamit ci wàllu deret yi nga xam ne mooy gaar jigéen nit moom it doy na sëkk waxtaanu boppam kon dafa mel ne lu yaatu la loo xam ne xajul ci jataay bi waaye lu ci nekk rek ñu jël ci ay bind yoo xam ne kuy déglu dana ko mën a yóbbaloo dana ko mën a jariñoo laab ak la ca aju lépp ak nam yaatoo waaye ma jukku ci rek ay masala yu yam ba ca jiitu mooy bokk na ci li nga xam ne lislaam maye na ko
moo di ne jigéen am na sañ-sañu ànd ak boroom këram ñuy jàpp ñu tiim lenn ndab di ca jàpp moo xam dañuy asandoo wala kii day as jox moroom bi wala ñu bokk lenn setala wala ñu bokk benn robinet boo xam ne ci la ñu jàpp loolu lu dagan la. Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma nee na góor ñi ak jigéen ñi de daanañu bokk di jàpp ñoom ñëpp ñuy jàppandoo ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. niki noonu it bu dee sax ci wàllu sangu farata moom it may nañ ci jigéen mu ànd ak boroom këram ginnaaw bu ñu defee luy waral sangu farata ñoom ñaar ñu bokk di sangu. Aïcha radiallahu anha nee na maak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañu bokk di sangu ci len ndab te fekk ñun ñaar ñëpp ñu amee janaaba muy def nañ luy waral sangu ñu bokk di sangu ci len ndab. niki noonu it jigéen su fekkoon ne da doon jàpp ku ne xam ne nañ koo digal mu muur boppam mu teg muuraay ci boppam bu dee jàpp dañuy bëgg mu dindi muuraay googu nga xam ne su dee masaa day masaa ci kaw létt yi nag lu mu gudd mën naa masaa ci kaw buy tàmbali masaa ci jëbi dem ba fa létt yam suy dëppaan nag mu ronu létt yi ba agsiwaat fi nga xam ne fi la tàmbale woon mu ci jëbi loolu ay tegtal yu bari ñëw na ci waaye loolu dañ koy gàttal noonu rek. nekki noonu it jigéen bu fekkoon ne jàpp na ba noppi loxoom laal awraam su boobaa boroom xam-xam mi dañoo wax ni bu laaloon ci kaw rek njàpp ma du yàqu waaye su jëlee baaraamam dugal ci biir ab cëram loola day yàq am njàppam. loolu it masala la boo xam ne sax am na ay wuute waaye dañuy tënku rek ci li nga xam ne moo siiw ci ngirum imam Malik. niki noonu tamit jigéen bu fekkoon ne dafa jëfandikoo fuddan te fekk ba muy koy def nekkul ci am njàpp kon su dee jàpp il faut ne dindiwaat fuddan soosu ba mu set. Ibnu Abbas nee na suñu jigéen ñi de daanañu jëfandikoo fuddan yi gën a rafet te gën a jekk mu ne waaye dañ daan bàyyi ba julligee ba noppi def ko ci balaa ñu julli fajar ñu dindi ko ndax xam ngeen ne fuddan si bu nekkee ci kaw cër bi day muur cër bi ba ndox mi du mën a àgg ci fa mu war a àgg te loolu mën naa indi njàpp mi du mat te su matut mën naa bañ a wér te su bu jullee nit ki du baax julli gi du baax. nekki noonu bokk na ci atte yi aju ci buntu boobu muy buntu laab te jëm ci jigéen muy xale bu jigéen boo xam ne àggagul ci lekk aw ñam nga xam ne ci meewu yaayam rek lay nàmp kooku bu fekkee dafa tuur ndox dañuy bëgg ñu raxas ko bu fekkee jigéen la bu doon xale bu góor la nag buñ ko wisee rek mu doy waaye bu dee jigéen la dañuy bëgg ñu raxas ko loolu xadiis ñëw na ci wax ne yughsalu min bawlil jaariyati wa yurashu min bawlil gulaam kon foofu teqale nañ fi góor ak jigéen ci wàllu nuñ koy laabalee bu fekkee ne dañoo tuur ndox ci jamono ji nga xam ne àgguñ ci lekk aw ñam. niki noonu jigéen bu fekkee ne dafa sol yére ju gudd boo xam ne day buubu ci suuf mën naa buubu ba laal sobe bu laalee sobe tamit ginnaaw ba la muy laalaat ci ginnaaw bi loola mooy dindi sobe sa ci taxoon mu mel ne kon mën naa sol yére bi di buubu mu jaar fii ci kaw sobe bu jégee sobe si jaaraat ci suuf soosu muy jaaraat te mu nekk suuf su laab loola mooy dindi sobe si nekkoon ci yére yi. bokk na ci li nga xam ni it dana gaar jigéen donte mën naa gaar góor mu yenn yi nga xam ne day génn ci kanamam te loolu bokk na ci li ñuy tuddee almasiyu nga xam ne alimaamu Nawawi wax na ne ndox mu weex lay nekk
mu sew te ratax. bu nit ki yëgee bànneex fa lay génne maanaam bu dee yëg bànneex foofu lay génne. buy génn tamit du ànd ak doole nga xam ne mën naa génn sax te nit ki du ko yëg, day làmb rek gis mu am ay tooy tooy. te bu génnee it du yëg ci yaramam ak néew doole wala yaram wu tàyyel, yaram mi day mel na mel rek lay mel. mu ne loolu sax ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen. mu ne waaye mel na ni ci jigéen ñi la gën a bare ci góor ñi, maanaam ni muy génnee ci jigéen mooy ëpp ni muy génnee ci góor. loolu it day gaar jigéen. loolu bu ko gaaree nag mas yi moom la ca war rek mooy ñu raxas ko, mooy nañ ko raxas ba mu set rek ndax sobe lay doon. niki noonu it jigéen bu fekkee ne day nelaw ci gént di jaxasoo ak góor ba ndox génn ci moom, kon bu yeewoo sangu farata war na ci moom. kon loolu mel ni mu góor ñoo ci am ci wàll googu. jigéen bu dee nelaw di gént di jaxasoo ak góor ba dara génn ci moom, bu yeewoo sangu farata war na ci moom. ummu salamata nee na dafa am ku ñuy wax ummu sulaymin di soxna abu talha, dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mi yàlla yónni ci ñun, yàlla di du rus dëgg, yàlla du rus dëgg, rus ñuy wax dëgg, du rus tamit kuy wax dëgg. ne ko ndax jigéen war naa sangu bu fekkee ne dafa gént. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw bu fekkee ne dafa gis ndox. kon wane ne bu géntoon te dara génnul ci moom it bu yeewoo sangu waru ci dara waru ci. niki noonu it li ñuy tuddee mani nga xam ne moom it ndox mu weex lay nekk te tal day xaw a far te day génn nit ki bu demee ba yëg bànneex dëgg-dëgg foofu lay faral di génn. ndox moomu bu génn nag te li ko génne doon bànneex bi nga xam ne moom la ñu miin ci diggante góor ak jigéen, loolu ba tey su génnee ci góor wala mu génne ci jigéen day waral ci moom mu sangu farata, mu sangu set wala sangu janaaba. niki noonu it sëy bu xasee am, sëy bu xasee am ci diggante góor ak jigéen dootuñu xool ba xam ndax mani yu génn wala génnut, ndax ndox génn ci ñoom ñaar wala génnut. bu sëy xasee am rek sangu farat day war. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor bu toogee ci diggante ñeenti cëri jigéen yi ñu diggante ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi jaxasoo ak moom sangu farata war na. kon duñ xool ba xam ndax ndox génn ci moom wala ndox génnul ci moom. jigéen tamit bu fekkoon ne boroom këram dafa sëy ak moom mu dem sangaayal cet, ginnaaw ba mu noppee mu amaat lu génn ci moom ginnaaw bu mu sangoo ba noppi muy mani ñu bàyyi koon ci boroom këram, loolu tamit dara waru ci. bu ko raxasee rek mu doy waaye sangu du ci war. niki noonu it su fekkee ne boroom këram daf koo soxla moom ku jigéen ki, amul sañ-sañu bañ koo jox boppam ngir layu ne bu ànd ak moom du am ndox mu sangoo janaaba. jigéen amul sañ-sañu bañ a wuy boroom këram ci lal bi ngir ne bu sa ànd ak moom sangu farata war ko te du am ndox mu sangoo farata. déedéet, dafa war a wuyu ji boroom këram fajal ko bëgg-bëgg boobu. su noppee nag bu fekkee amul ndox mu sangoo mu dem tiim ba keroog ñu mën a am ndox mu mën a sangoo. su demoon ba nga xam ne it yi war a sangu dafa daje ci moom, muy ànd na ak boroom këram wala tëdd na di nelaw gént ba dara génn ci moom sangu war ko. ginnaaw ba it mu gis dereti baax ba deret ji dagg ba mu war a sangu. bu dee sangu bu sangoo benn yoon rek day yóbbaale
yi ci des yëpp. ni ko noonu ba tey bu ànd borom këram ay yoon ñaari yoon wala ñett yoon wala ñeenti yoon it kon booy sangoo bu mujj boobu cangaayal day yóbbaale mboolem yu ànd yi jiitu woon te benn bu ci nekk doon war a sangu. kon mel na ni loolu lu am solo la loo xam ne dañ koy tënk rek ci wàll googu. tomb bi ci topp mooy ci wàllu laablu wala siiwu loolu it buntu bu am solo la boo xam ne jaadu na ñu de ko fàttalante ndax la ci aju dafa bari te xam nga ne ko ànd ak sobe du mën a julli bu julli ko du baax. teggeen yañ ci digle it ci wàllu buy dugg mu jiital càmmoñam buy génn ci wanag wi mu jiital ndeyjooram tànku ndeyjooram balaa dugg ci wanag wi mu tudd yàlla wax allahumma inni a'udhu bika min alxubthi wal xabaa'isi yow yàlla maa ngi làqatu ci yow di wéeru ci yow di ñaan nga musal ma ci seetaan yu góor yi ak seetaan yu jigéen yi ak seeni lor ndax wanag dafa doon barab boo xam ne seetaan dafay dund da koy bëgg lool. niki noonu tamit wattandiku barab yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo lu mel ne ki ker yi nit ñi toog wala fi nit ñi di roote moo xam teen la wala siyaan la wala robinet la wala teen la wala yu demee noonu. niki noonu tamit yoon wi nit ñi di jaar barab yooyu tamit jigéen ji faj aajo mu wattandiku ko loolu ci teggin yi lislaam digal la bokk. su demee bay faj aajo tamit ci biir wanag wi it dañu bëgg mu noppi mu bañ a wax lu may mu àgg ci lor ju munta ñàkk te mooy mu gis lu ko nar a lor wala mu gis loo xam ne mën naa lor keneen su boobaa wax ga day nekk farata ci moom mu wax ngir lor jooju bañ a am. bu demee bay siiwutam muy laablu muy fexe ba li jàppande woon génn lépp mu fexe ba loolu lépp génn ba nga xam ne du jug dara di génnaat ginnaaw bi. bu dee day tuur ndox wala day dem ginnaaw kër mu fexe ba lépp loo xam ne nii jàpp ni naa génn loolu mu fexe ba loolu génn su ko defee nag mu door a raxas kanamam door a raxas buntu ginnaawam comme niñ ko xamee ci détails yi ñu xamee ci fiq. bu dee jigéen nag moom mu jëfandikoo ndox day gën a ràññeeku ndax ndox mooy gën a mën a setal liy bàyyi ko ci kanamam mu wuutee ak góor. loolu ba tey ci bunt yi nga xam ne yu am solo la ci buntu laab te mat a bàyyi xel lool. sangu janaaba nag wala sangu farata am na ay mbir yoo xam ne ñoo koy waral ba ca jiitu mooy bu dee ci jigéen su gisee baax dem ba baax bi jeex war na ci moom mu sangu farata. niki noonu it su gisee dereti wasin yooyu dana ci ñëw ci kanam su demee ba mu jeex sangu farata war na ci moom. wala mën yu génn ci moom te bànneex bi ñuy xam ci diggante góor ak jigéen génne ko loolu ba tey bu génnee ci moom moo xam booba da doon nelaw wala da doon yeewu mu génn ci moom sangu farata war na ci moom. niki noonu tamit sëy bu amee sëy saa yu xosee am ci diggante góor ak jigéen rek sangu farata day war. wala kenn ci wala jigéen ñi dem ba yàlla dogal mu génn àddina mu faatu warees na koo sang cangaayul janaaba wala mu dugg ci lislaam nekkoon ci beneen diine bu dul lislaam gannaaw ba yàlla baaxe ko mu dugg ci lislaam ba tey tamit day sangu cangaayul janaaba ci anam yi ñu ko xamee muy melokaan wi gën a mat ak melokaan wi nga xam ne ni mooy wi doy. melokaan wi doy moom mooy mu as ñetti yoon raxas bopp bi ba mu tooy bu ko defee mu jël ndox mi sotti ci yaram ba fépp daj bu ko defee loolu dana doy sëkk. melokaan bi gën a mat nag mooy yi nga xam ne moom lañ jàng ci téere yi te moom ay détails. ci masala yi nga xam ne dana yitteel jigéen it bokk na ci wàllu awra wala sax ñu tudde ko ak col. xam ngeen ne awra jigéen
day am ñaari awra, day am awra ju ñu teengal ak awra ju ñu woyofal. awra ji teeng moom mooy li tàmbalee ci diggante jumbax bi ba ci bëtu wóom yi, moom la ñu tuddee awra ju teeng wala awra ji nga xam ne moom la ñu gën a teengal gën koo mettil. li ci des nag mooy li tàmbalee ci wóom yi ba ci tànk yi wala li tàmbalee ci bopp bi ba ci jumbax bi, loolu mooy tudd awra joo xam ne awra ju woyof la. jigéen nag liñ ko sant dafa mel ni moom bu dee julli yaramam yépp daf ko war a muur ba mu des xar kanam bi ak ñaari tenq yi. moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne amma nisaau fa jamiul jismi yuaddu awratan lada dhil ilmi illa alladi istusni min alkaffayni wal wajhi duna arrasi war rijlayni. mu ne jigéen yaramam yépp awra la ba mu des li ci borom xam-xam yi settee te mooy xar kanam bi ak ñaari tànk yi, ne bopp bi sax ak ñaari tànk yi da ko war a muur rawatina bu dee julli. li muy muuroo nag na doon loo xam ne dana mën a muur yaram wi lépp, du sol loo xam ne ni day loxo yi day feeñ wala baatu mbubb bi di feeñ wala tànk yi di feeñ. na doon loo xam ne bu ko solee day muur yaram wi lépp. bu dee mbubb ak muuraay wala koo xam day muur bopp bi ak baat bi ba tey baax na. na doon tamit mbubb mu yaatu bañ doon loo xam ne day natt aw yaramam, mbubb mu yaatu moo xam ne du natt yaram wi. bu mu doon tamit lu yaraax loo xam ne day mën a séen yaram yi ci biti, kon na jot te fatt. bu mu doon tamit yére boo xam ne day niroog yére bi góor ñi di sol. dëkk bu nekk wala xeet bu nekk am nañ seeni colin, am nañ col yoo xam ne ni góor lañ ko xamee, am yoo xam ne jigéen lañ ko xamee. kon dëkk bu nekk rek dañu xool kenn ku nekk yére ya mi sol te mu dëppoog ni lislaam tëdd ne nii mooy colug jigéen li mooy colug góor. bu góor dee sole nii jigéen di sole nii, kon jigéen na yem ci col gañ ko xamee foofa, góor tamit yem ci col gañ ko xamee foofa. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañu niru nirulu góor wala góor ñi nga xam ne dañuy niru nirulu jigéen. tomb bi ci topp mooy julli. xam ne laab mënut a ñàkk, laab mooy jiitu julli door caa topp. julli dafa bokk ci juróomi keno yi nga xam ne ñoo téye lislaam te sunu boroom farataale ko ci asamaan, yeneen jaamu yàlla yépp mu farataal ko ci suuf. te xam ngeen ne julli tamit ëllëg bokk na ci li ñu njëkk laaj jaam bi. su fekkee ne laaj nañ ko fekk mu yéwénal ko te rafetal ko, sunu borom day wax ne kon kooku bàyyi leen ko mu dem, li ci des jërul laaj, ndax julli gi su baaxee rek li ci des lépp dana baax. waaye bu ñu laajee julli gi fekk mu baaxut, sunu borom day wax ne xool leen ko ba xam ndax daan def ay naafila yi kon mooy jàng mooy defaraat li manqué woon ci julli gi. su fekkee ne xool nañ julli gi dara baaxut, naafila yi mënu koo jàng tamit, sunu borom day wax ne kon li ci des jërul xool, ndax koo xam ne tey sànq ak julli kon leneen lu dul ak julli mu tawax. ci buntu julli ak li ci aju nag yaatu na lool, waaye dañ ci jukki rek masala yu gàtt. bokk na ci jigéen su bëggee génn dem ca jàkka ja di julli ji, dañuy tere mu laal parfum wala mu laal lu am xet gu neex loo xam day ñoddi góor ñi ba seen xel di nekk ci moom. nga xam ne jigéen la gën mooy mu jullee këram, waaye may nañ ko mu dem julli ci jàkka ja. buy dem tamit ni ñu koy waxoon ci ginnaaw léegi mu sol yére yi mu war a sol te bañ a jaxasoo ak góor ñi, te bañ a laal nag loo xam ne day am xet goo xam ne bu duggee ci jàkka ji mën naa fitnaal lenn ci ña fay jullee. jigéen tamit may nañ ko muy balee jàkka ji, may nañ ko mu bale setal jàkka ji. jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne dafa am benn jigéen ko xam ne jigéen ju ñuul ku daan bale jàkka ji. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ay fan gisu ko, mu ne waaw ana diw
mi daan bale jàkka ñu ne ko moom kat faatu na bañ denc ko dañ ne ko taay yoon a wax rek mu ne wan leen ma bàmmeelam ñu wan ko bàmmeelam mu dem ba ci bàmmeel ba mu jullee ko ñaanal ko kon bale jàkka ji ak setal ko loolu ba tey jigéen mën na ko bu fekkee nekkul ci jamono yi mu toll ci gis baax loolu dina ñëw ci kanam niki noonu it jigéen liñ ko waxee léegi mën naa jullee ca jàkka ja waaye la gën nag mooy mu jullee ci biir këram ci këram sax li gën mooy mu dem ba ci biir néegam mu wut fa ab ruq boo xam ne ni fa lay jullee mu mel na kon jigéen lu mu gën a sori góor ñi rek loolu mooy gën niki noonu it bu fekkee ne dem na ba ci ay sàppe moo xam ci jàkka ji la wala ci fu mbooloo di jullee jigéen li gën ci moom lu mu gën a sori rek gën a mujj rek loolu mooy li gën sàppe su gën a mujj rek ci jigéen loolu mooy li gën ndax loolu ñoom la ci xadiis ne ngën ji sàppe ci góor ñi mooy bi jiitu waaye ngën ji sàppe ci jigéen nag mooy ba ca mujj sàppe bi yées ci jigéen mooy sàppe bi gën a jege góor ñi jigéen it même bu fekkoon da doon julli mu ànd ak génn góor it dañu bëgg mu taxaw ci ginnaaw góor gi taxaw ci kanam moom mu taxaw ci ginnaaw nga xam ne moom même bu doon julli moom képp sax dañuy jàpp ne moom sàppe ak sàppe lañ ko jàppee moom képp bu àndoon ak xele bu ndaw sax day taxaw ci ginnaaw góor gi mën naa taxaw dend ak xele bu ndaw bi jigéen ji moom dem ci ginnaaw bu doon ñaari góor tamit noonu ñaari góor nañ làng jigéen ñi dem ci ginnaaw kon day mel ne jigéen moom lu mu gën a féete ci ginnaaw bu dee julli rek loolu mooy li gën jigéen it ci wàllu julli du mën a nekk imaam jigéen mënut a jiite julli farata bu ko defee du baax mënut a jiite julli naafila mënut a jiite ay góor mënut a jiite ay góor ak i jigéen mënut a jiite ay moroom mi jigéenam donte loolu wuute am na ci diggante borom xam-xam yi ndax am na ñu ne bu fekkee ay jigéen képp la jigéen mën na leen jiite taxaw ci digg bi bañ a nekk ci kanam waaye ci ngëru Maalik ñoom dañuy tere ne jigéen du mën a jiite ak lu mën a xew ba ca topp mooy jigéen ci wàllu julli am na sañ-sañu soññ boroom këram ci ñu taxaw guddi di julli maanaam bu dem suñu tëddee ba guddi gu sori mu yee boroom këram ngir ñu jug julli ay ràkka ci guddi gi door a tëddaat loolu ñëw na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla na yàlla yërëm jigéen joo xam ne dafa jug guddi di taxaw julli ñaar ràkka wala mu julli sax lu mu bëgg a julli yee boroom këram mu jug julli su boroom këram lànkee sax nee na jël ndox mu wis ko ci xarkana bi ngir mu jug na koy wis ndox ngir mu jug julli ajuma it góor la war waaye warul jigéen warul ci moom bu ñëw waru ko nag mooy wane ne bu toogoon këram demul du ci am benn bakkaar waaye bu demoon si jàkka ji julli ajuma tisbaar da koy wàcc ajuma waru ko waaye bu ko defee nag day yóbbaale tisbaar da koy wàcc bu dee xele bu jigéen la bu ndaw ak waxambaane wala ab jànq kooku bëgguñu muy dem ci jumaa ji di julli ji wala su dee dem it mu fexe ba sàmmonteeg li mu war a sàmmonte mooy ci sol gu jot bañ a jaar fa góor ñi di jaar bañ a am laal lu am xet gu neex nekki noonu ba tey it bëgg nañ bu fekkee ne dañuy julli ci mbooloo moo xam ci jàkka la wala ci barab kii jiite mu sàmmonteeg tolluwaayu jigéen ñi mu sàmmonteeg tolluwaayu jigéen ñi loolu la koy tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man damay jug di julli fas yéene yàggal julli gi jàng ci daal saar yu gudd wala jàng lu bari nee na ma dem ba ci biir ma dégg xele buy jooy nee na ma gàttal julli gi ngir yërëm yaayam ndax xam naa ne yaay ji bu xele bi dee jooy moom du am jàmm nee na ma gàttal ko daal di rukkoo sëlmal ngir yërëm yaayam kon jigéen ñi tamit ñu leen di sàmmante ci
julli gi ci imaam yi loolu nee na lu am solo la. ndiki noonu it bu jigéen ñi ñëwee ci jàkka ba julli ba noppi it dañuy bëgg bu ñu jullee ba noppi ñu gaaw dem bu ñu sëlmalee rek na jigéen ñi dem. ñëw na ci xadiisa ne jigéen ñoo daan njëkk a Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmale jigéen ñoo njëkk a dem bu ñu demee ba noppi góor ñi door a jóg. Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane julli suba te fekk booba lëndëm gi ak leer gi ñi ngi jaxas mooy bët seddagul wicc. nee na jigéen ñi dañuy dem ba ñoom sax duñ mën a xàmmante ci seen biir ndax lëndëm gi muy wane ne kon ñoom dañ daan teel a dem bu ñu sëlmalee rek ñu dem. niki noonu it nag jigéen ñi ci jàkka yi it dana baax léeg-léeg ñu leen jagleel seen waaru bopp ñu jagleel leen seen waxtaanu bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def ginnaaw bu ko jigéen ñi jàmbatee nañ nekk yow kat dañoo seetlu ne day mel ne jigéen ñi da ngay waxtaan góor ñi da ngay waxtaanal mu daal leen di jagleel aw waxtaan waar leen ba ne leen dee leen saraxe wax ca lam ca wax ba Bilaal lal ab séram benn morso nee na jigéen ñi génne seen i takkaay ak seen yëf def ci mu doon ab sarax. niki noonu tamit julli mbooloo doolu ñu sant jigéen julli mbooloo góor lañ ko sant te sunna bu feddli ko la ci góor ñi ci ngirum imam Malik waaye jigéen moom du sunna ci moom mooy mu dem toog ci këram jullee fa ni ñu ko waxee woon léegi loolu mooy li gën. jigéen tamit bu dee julli dañuy bëgg maanaam mu bañ a soreele conc yi ak faar yi maanaam bu dee rukkoo dañuy bëgg conc yi ak faar yi mu xaw leen a sësale nga xam ne bu doon góor dañu bëgg mu soreele leen waaye bu dee jigéen na leen sësale. bu dee sujjóot tamit dañuy bëgg mu lal xasab bi mooy lal loxo bi nii ci suuf bañ a yem rek ci baaraam ci loxo bi nii baaraam yi mais mu lal baaraam yi ak xasab bi lal ko suuf nii loolu tamit dañ ko ci bëgg ndax loolu mooy gën a mën a muur yaramam mooy gën a mën a suturaal aw yaramam. loolu kon mel na ni ci wàllu julli moom lañu doon tënk. ci wàllu julli ba tey it am na beneen buntu bu ca aju boo xam ne bu am solo la muy wàllu aljanaza. xam ngeen ne génn àddina moom ñëpp lay gaar day gaar góor di gaar jigéen di gaar mag di gaar ndaw. jigéen nag bu yàlla dogalee mu génn àddina am na ay mbir yu ca lislaam santaane yooya bokk na ci sang ko jigéen nag mën naa sang boroom këram ñaar ñiy sëy góor ak jigéen yàlla dogal boroom kër bi njëkk a faatu soxnaam mën na koo sang. niki noonu tamit nag bu soxna si njëkkoon a faatu tamit boroom kër bi mën na koo sang ndax Asma bintu Umaysin moom moo sang boroom këram di Abu Bakrin radiyallahu anhu. niki noonu tamit jigéen bu yàlla dogalee mu génn àddina dañuy bëgg jigéen ni moom féetewoo sang ko jigéen sang jigéen loolu mooy li ñu santaane. lu may nag boroom këram moom mën naa sang soxna si ndax Sidna Ali radiyallahu anhu moo sang soxnaam si ñu wax Fatima. bu loolu amul nag ñu mën a xool ci ñi nga xam ne ay maxaarim lañ lu mel ne ki doomam wala sëtam wala magam bu góor wala magam bu jigéen wala nijaayam wala yu mel noonu mën nañ koo sang. bu amul tamit ñu xool ci mbokk mi jigéen ñi yaayam wala doomu bu jigéen wala magam bu jigéen wala magam bu rakkam bu jigéen wala yaayam ju ndaw wala bàjjanam bu yooyu amul nag ñu xool jàmbur bu jigéen bu ko mën a sang rek baax na. bu loolu amul nag su boobaa nañ ko tiimal rek ñu tiimal ko ci xarkanam bi ak ñaari tànk yi maanaam loxo yi ba ci tikki jar yi daal. sopp nañ tamit nag jigéen buñ ko sangee ba di ko sang ñu sange ko ci lu tóol
ndax xam nga càngaay li moo amut limite waaye day am lu ñu gën a taamu mu nekk juróomi mbalaan yu weex am lañ ci wut ab sér wut ci musóor wala muuraay bu ñu muure bopp bi wut ci mbubb muñ koy solal wut ci ñaari morso yoo xam ne dañ ko koy lëmase ginnaaw bu ñu ko defalee sér bi defal ko mbubb mi defal ko muuraay gi ci bopp bi ñu wutaat ñaari sor yoo xam ne dañ koy lëmas ci yaram yi noonu loolu ba tey tàmm nañ ko ci jigéen bu dee kawar gi tamit lu jar ñu di ko firi bu yoroon ay létt jaru ñu di ko firi su fekkoon tamit nag léttuwul nag mën nañ koo def rek ñetti létt takk ko wàcc ko ci ginnaaw ndax umaatee nee na ba muy sang kenn ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomi jigéen ñi nee na dafa létt kawar gi def ko ñetti létt la ko def daal koy wàcc ci ginnaaw ñu door koo sang jigéen tamit bëgguñu muy ànd ci ab denc maanaam ñuy denc jigéen topp ci di ko gunge loolu bokk na ci li ñu sib ndax ku ne xam na ne jigéen tolluwaayam ci dëgër ak mën a muñ mën a maîtriser da ci wuute ak góor lu bare bari bu dee sàngal tamit ni nga ko waxoon léegi it li mënta ñàkk moom mooy lu suturaal awre jigéen te waxoon ne léegi na awre jigéen yaram yu lépp la kon bu lépp xasee muuru rek doy na sëkk kon la ca des moom lu ñu sunnaa lay doon lu ñu sopp lay doon bu dee jigéen mën nañu ko def juróom-ñaar mën naa nekk juróom comme ni ñu ko waxee woon léegi ci ginnaaw sopp nañu ba tey itam bu dee jigéen la it buñ ko sangee ba sang ko ba noppi it ba teg ko ci jaat ñu jël lu mel ni xubba wala lu xaw a yëkkatiku teg ko ci kawam muuraat ko ndax loolu lépp li ñu ci jublu rek mooy gën a suturaal aw yaram ndax xam nga ne yenn càngaay yi buñ ko sàngee jigéen mën naa am ay ciram am yu ci feeñ loo xam ne nii wër na feeñ moo tax ñu bëgg ñu tegaat ci benn weñ ci kaw wala benn kees wala yu mel noonu nga xam ne day muur yaram bu dee léegi sax tane na ndax mbàjj li ñu wut te mbàjj mi tal na buñ ko muuree jigéen daanaka du natt yaram yi dara du feeñ bëgg nañ tamit nag bu ñu ko dee sàngit boo amee yére boo xam ne yére bu mu yaakaar la nga xam ne bu daan julli ci ajuma da koy sol wala buy julli ci kër gi di ko sol su faatoo mën nañ koo sàngaale ak yére boobu loolu tamit ci buntub sàkku barke la ak buntub yaakaar aw yiw bu ñu demee ba di koy jullee nag imaam bi bu ko dee jullee moom ku jigéen dañuy bëgg mu taxaw fi tolloog ay mbaggam imaam bi na taxaw fi tolloog mbaggum ku jigéen ki loolu lépp dafa wane rek lislaam ni mu bëggee góor muy sori jigéen ci barab yi nga xam ne da koy fitnaal bu fekkoon tamit dañoo boole ay góor ak ay jigéen it imaam bi bu dee jullee na féete ak góor ñi mooy na góor ñi tege ni ci kanam bu dee benn góor la bu dee ñaar la ñu tegaleen ni jigéen ñi ñëw topp ca mu jëm ci penk bi wala ñu tegale leen ñu def sàppe ba tey baax na waaye imaam bi moom day féetee góor ñi bu fekkee góor ki jigéen la bu dee ay jigéen képp la nag ñu tegale leen ni mu taxaw fi tolloog seen mbagg yi bu doon ay jigéen képp tamit mën nañu ne boole benn sàppe imaam bi bu dee jiite ay jigéen képp mën nañu def benn sàppe imaam bi xool ki ñu jàpp ne moo ci gën ci ñoom mu ñëw tolloo ak moom taxaw fi tolloo ki mbaggam ci buntu bi ba tey jigéen dañuy tere muy ziyaare ji armeel yi ndax ñoom la ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy ziyaare ay armeel loolu ba tey masala la boo xam ne am na xilaaf ci diggante borom xam-xam yi jigéen tamit mën nañ koo denc boole ko jigéen góor bu ñu demee ba munta ñàkk
mooy xat nañ suuf si xat na wala gas bi yombut mën nañoo boole góor ak jigéen ci benn bàmmeel donte la gën sax moo ñu wut leen séparé ñoom ñaar waaye su lor amee nag mën nañ ko def bu lor amul nag ñu ber leen denc góor fii denc jigéen fële loolu mooy li gën foofu it ba tey ni ñu ko waxoon léegi rek lu ci nekk bunt bu yaatu la waaye dañ cay jukki rek ay masala yu gàtt bunt bi ci topp mooy wàllu xeeti deret yi xam ngeen ne jigéen yàlla dafa bind ci moom am deret yu génn ci moom te deret yooyu bu génnee nag am na ay atte yu lislaam wax ne atte yi moo koy gaar ñetti façon deret moo am yu génn ci jigéen la ñuy tuddee dereti baax nga xam deret ju tal lay doon am lu xaw a xonq lu xaw a farla mel lu xaw a ñuul daal xonq ba xaw a ñuul di génn ci kanamu jigéen ci bu xasee am juróom-ñeenti at jëm kaw loolu am na ay atte boo xam ne dana ci ñëw léegi insha allah ba ca topp mooy dereti wasin mooy su amee su tollee fenn ba am doom day am deret ju faral di ànd ak moom buy am doom ba ca topp na mooy deret joo xam ne nag du dereti wasin du dereti baax ñu koy tuddee dereti jàngoro jooju tamit am na ay atte boppam nga xam day mel ne xeetu rek sidit gu dagg la wala deret ji di génn nga xam daanaka du arrêté moom kooku am na ay atte boppam ndax kooku bu fa àggee moom dañ koy jàppee ku laab rek mooy soxtu julli jotee mën naa dem julli su koor jotee mën naa woor su nekkee borom këram mën naa jaxasoo ak moom lu jëm ci wàllu mbaax bunt bu yaatu la te am solo lool rawatina ci jigéen ñi deret ji xam nga ne danay génn ci jigéen li gën a gàtt nag ci li muy génn mooy mu sotti benn rek bàyyi donte benn toq deret la loolu dañ koy jàppee règle dañ koy jàppee baax kon jigéen bu génnee deret ci buntu kanamam te fekk mu am àgg ci at yu mu war a gisee baax mooy juróom-ñeenti at jëm kaw dañuy jàpp ne loolu dereti baax la dereti règle la lu mu bari nag du weesu fukki fan ak juróom bu xasee weesu fukki fan ak juróom léegi dañuy jàpp ne dereti jàngoro la dootuñ ko tereti dara li ñuy tere ci ku gis baax foofu nag am na ay leeral wala ay détails yu yaatoo yaatu sax ndax am na koo xam ne day door a tàmbali moom mi ngi door a gis baax lii mooy yoonu njëkk wi mu koy door a gis kooku moom saabu deret ji daggee rek day dem sangu ji di julli ji ba fekk mu koy gisaat bu gisaatee deret ji mu bàyyi julli gi ak koor gi yépp ba keroog mu daggaat bu dee koo xam ne nag daana ko gis dañuy xool ba xam ndax bu ko daan gis day am nangam fan rek yem ci saa bu ñëwee loolee doon du ko ëpp du ko yées bu fekkee noonu la demee moom saa bu agsee ci lim daan toll su daggee na dem julli ji na dem sangu te dem julli ji woor ak la ci aju yëpp su fekkee dëggul nag na ci yokkaat ñetti fan su daan am juróomi fan bu ñëwee mu dagg tey mu ñëw am juróomi fan dëggut na ci dolliwaat ñetti fan bu ci dolliwaat ñetti fan te dara ji dëggul nag léegi su boobaa mën naa ay arrêté mu dem sangu te dem julli ji bu dee koo xam ne tamit léeg-léeg day wuute léeg-léeg mu doon juróomi fan léeg-léeg mu doon juróom-ñetti fan léeg-léeg mu doon fukk kon day xaar li gën a bari li mu doon day xaar ba mat fukki fan su matee fukki fan nag te dëggul mu doon waat ci ñetti fan bu ci doolee ñetti fan nag bu dara ji daggee baax na bu dëggul tamit na dem sangu te dem julli ji léeg-léeg mu doon koo xam ne nii dara ji mën naa dem ba fukki fan ak ñett masalan moom la ko faral daan gis wala léeg-léeg mu gis ko fukki fan ak ñett mu ne kon su boobaa boo àggee fukki fan ak ñett na ci dolwaat ñaari fan ndax waxoon na ci ginnaaw ne dereti règle du ëpp fukki fan ak juróom bu doon fukki fan ak ñeent la ko gis léeg-léeg su amee fukki fan ak ñeent te dëggul da ci doole benn fan bu ci doolee benn fan te dëggul nag
moom na dem sangu ci te xam ne léegi dereti jàngoro la waaye nekkatu dereti baax. ni ki noonu ba tey koo xam dafa tollu ab diggante kooku mën naa mu gis mën na koo gis wante loolu sax wuute la ci borom xam-xam yi ndax jigéen ji gis ji tollu fenn mën naa gis baax wala mën koo gis waaye bu ko gisee ci diiru juróom benn weer yi anu tàmbalee ci bi mu tàmbalee ëmb ba mu amee juróom benn weer kon na xam ne régalam ngeen jaabareem mooy 20 fan kon tàmbalee ci ñaari weer ba ci juróom benn weer régalam bu fi gisee régal na xaar ba keroog mi am 20 fan soo amee 20 fan te dëggul nag du ca yokkaat dara na xam ne léegi dereti jàngoro la waaye doonul dereti régal bu fekkee lu jiitu ñaari weer yi ci la gis baax kon dañ koy jàppee rek lam daan gis ba mu ëmbut lam ko baaxaw daan gis loolu lay delluwaat bu ko baaxawoon a gis fukki fan kon day def fukki fan bu fukki fan yi jeexee mu doolu ci ñetti fan bu ca doolu ñetti fan nag te jeex na baax na bu jeexu te mu dem sangu te xam ne léegi dereti jàngoro la bu dee nag am na juróom benn weer jëm kaw ba fekk mu am doom bu fi gisee régal kon diirib lu muy toog ngeen jaa yàggam mooy fanweeri bis muy weer su matee weer deret ji continue di génn léegi na xam ne léegi dereti jàngoro la waaye doonatul dereti régal te dereti jàngoro moom ni ñu koy waxoon ci ginnaaw léegi mooy amul luñ koy tere mooy day dem julli ji te dem sangu dem julli te woor bu fekkee am na borom këram mën naa sëy ak moom. jigéen ji gis baax nag am na ay màndarga yu ñu mën a xàmmee ne moom baax bi set na ba ca jiitu mooy mu am ndox mu weex mu génn ci kanam gi ndox mi ñaare bu deret ji setee foofu lay génn ndox moom bu génnee moom day xam ne kon léegi deret ji set na jeex na tàkk bi ci topp mooy mu dem ba kanam gi wow kanam gi fenn génnetul dara te mooy mu jël lu mel ni morse wala mouchoir mu dugal ci kanam gi génne ko taxul dara kon day xam ne léegi kon régal bi set na mu mën a dem daal di sangu ji li nga xam ne nag moom lañ koy tere moom ki gis baax wala sax mu am doom mooy wër kaaba gi bu fekkoon ne da doon aj mag far yàlla dogal mu gis baax ci biir aj gi mën naa def li ñuy def lépp ba mu des wër kaaba gi na ko bàyyi ba deret ji set bu sangoo mu dal koo def ni ki noonu tamit julli du ko mën a def du mën a def julli farata du mën a def julli naafila saa bu demee nag ba deret ji set nag ba mu sangu julli moom du ko fay julli gi du ko fay dañuy tere tamit mu laal ab kaamil maanaam mënut a laal ab kaamil bu mat sëkk wala mu laal ab jukki muy kaamil bu matut dañuy tere mu laal ko du jàng tamit alxuraan mooy mu doon koo xam day jàng wala muy jàngale wala mu jàng ab aaya boo xam da ciy tegtaloo ci benn atte wala mu jàng ay laay yoo xam da koy jàng ngir di ko léemoo wala di ko def ay musluwaay loolu duñ ko bañ dañuy tere tamit borom këram di sëy ak moom ci jamono ji mu gisee baax borom kër gi amul sañ-sañu di ànd ak soxna si ci jamono ji muy gis baax wala muy bànneexu ci diggante jumbax ba ci ay bëtuwam feneen fu dul foofu nag may nañ ko mu bànneexu ci moom ndax suñu borom nee na fa'tazilu nisaa fil maxiidi suñu borom nee na na ngeen bari jigéen ñi bu fekkee dañoo toll ci jamonoy gis baax ne wala taqrabuhunna xatta yatahurna bu leen jege ba fekk ñuy laab bi ci topp mooy dañ koy tere mu dugg ci jàkk bu fekkee dafa nekk jamonoy gis baax te setagut dañ koy tere mu dugg ci biir jàkka ji na muñ ba set bu ko defee mu door a dugg ci jàkka ji am na nag yu baree bari yoo xam ne moom danañ ko may dagan na mu def ko yu bari la ba ca jiitu mooy
mën naa fekke julli korite ak tabaski bu kori ñëwee wala tabaski ñëw tasak mu gis baax mën naa dem ca barab ba ñuy jullee waaye du ànd ci julli ga du toog tamit ca biir ñuy julli mën naa day beru ne le ndax mu mën a fekkee ñaan ya mën a fekkee yi woy wàcc ak barke ba wàcc ca barab boobu niki noonu it jigéen ji gis baax it may nañ ko mu ànd ak boroom këram ñu bokk benn lal fanaan mën nañoo bokk benn lal bu ñuy fanaan mën nañoo bokk sax menn mbàjj mu ñu tëdd ndax li ñuy bañ rek mooy sëy am lu dul sëy rek mën nañ ko def may nañ ko tamit boroom këram mën naa ñëw suunu ci kawam di jàng alxuraan te fekk boobu mi ngi ci régal soxna si mën naa am régal setut yow mën ngaa ñëw suunu ci kawam tëdd ci kawam di jàng alxuraan yor sa téere di jàng alxuraan wala nga di ko tari niki noonu tamit mën ngaa bokk ak moom di lekk wala nga bokk ak moom di naan nga xam nga ca xeet yu njëkk yi am na ci ñoo xam ne daawuñu def loolu bu seen soxna nekkee ci baax duñ bokk ak moom lekk duñu bokk ak moom naan daanaka dañ koy xaw a ber rek lislaam bi mu ñëwee dafa digle ne mën nañu bokk ak moom di lekk mën nañu bokk ak moom di naan jigéen ji gis baax it mën naa raxasal boroom këram kawaram maanaam mën na ko raxasal boppam mën na koo peñal kawaram mën na koo solal mbubb yooyu yëpp moom bokkul ci yi nga xam ne yu ñu tere la lu dagan la ci jigéen ji mu defal ko boroom këram jigéen ji nga xam ne gis na baax it su ko boroom këram sàkk woon ngir bëgg a ànd ak moom ci jamono jooju dafa war a lànk du wax ne mooy boroom këram rek kon naa ko ñu fekk si li ñu bëgg déedéet li fekk setut su ko boroom këram woowee ngir mu ànd ak moom dafa war a lànk waaye su ko forcé woon nag ba sëy ak moom ci jamono yi gis baax soxna si moom dara waru ko mooy ne jéggalu yàlla rek na jéggalu yàlla waaye dara du ci am benn bakkaar na jéggalu yàlla rek ci loolu jigéen ji gis baax it mën nañu tudd yàlla ndax xam ngeen tudd yàlla duñ ca sartu laab yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci xadis ne kaana yadkurullah ala kulli axyaanihi da daan tudd yàlla jamono yëpp kon tudd yàlla moom jigéen ji gis baax ak ki ko gisul mën na koy def jamono ju nekk moo tax Ummu Atiya nee na daanañu digal bi suba it ñuy génne jigéen ñu ndaw ñi ci fañ leen denc mooy barab bu fañ leen suturaal daal ñu génne leen ñu dem ca jullukaay bi ba ci jigéen ñi gis baax sax ñu dem bu ñu demee ñuy kàbbar bu nit ñi kàbbaree ñuy kàbbar bu ñu nee allahu akbar ñu ne allahu akbar bu ñu nee subhanallah ñu wax subhanallah bu ñu nee alhamdulilah ñu ne alhamdulilah kon jigéen ji gis baax mën naa tudd yàlla niki noonu it bëgg nañ sëg bu demee ba set ba laab mu laal parfum mu laal gët ci aw yaramam bu dara ji taqee ci yére mu xoos ko moo tax boroom xam ne di wax ne sax dañuy bëgg ci jigéen bu tolloo ci gis baax mu wut ay yére yoo xam ne yére moom lay sol pour jamono yam gis baax nga xam ne saa bu setee mu jël yére yoo fóot denc loolu ba tey ngir gën a mën a sàmmonte ak cet gi ci la bokk loolu ci buntu baax la wala buntu régal mooy buntu bu yaatu la boo xam ne am na solo lool bu dee ci wàllu koor moom it waxtaan nañ ci bu yàggul rek waaye ñu xam ne bu dee jigéen joo xam ne nekk na mu kàllaf mooy àgg na ci gis mbaax balaa muy mën a woor dañ cay charte mu laab mooy du am dereti wasin du am dereti régal ndax loolu bu ko amee bu wooree koor gu du baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne Aïcha moo ko nettali mu ne ñun daanañu gis baax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñuy digal ñuy fay julli gi ñuy fay koor gi
te du ñu digal ñuy fay julli gi muy wane na kon bu wooroon ci jamono yooyu du baax su julli woon ci jamono tamit du baax. jigéen tamit bu fekkee ne dafa set ci biir weeru koor wi laata fajar di jot mu yëg ne moom kat règle bi set na te fekk mu yéene woor su xëyee mën naa woor donte ba jàpp di jot fekk na moom sangoogul mën naa dem sangu ji te woor waaye day fekk na mu yéene ko avant ñuy jàpp ndax fanaanu yéene gi dafa nekk charte ci weeru koor gi. su demoon ba bëccëg it ba digg bëccëg deret di ñëw na xam ne koor ga foofu la yem koor ga day yàqu bu ko defee nag la des ci bis moom jëru mu ko jàpp su bëggee lekk mën naa lekk su bëggee naan mën naa naan waaye na xam ne bis boobu moom koor ga baaxut na continuer régalam ba bu setee ba koor gi jeexee mu fay bis yim ci amoon. bu fekkee dafa toll ci nàmpal jigéen ju nàmpal tasanteek weeru koor yu ñëw kooku bu fekkee ragal na ne bu wooree doom ji muy nàmpal dana loru wala moom ci boppam dana loru kooku ndax am soowam bariwut wala sax soow mi mu yor mën naa lor xele bi kooku la ne may nañ ko mu dog mu bañ a woor bu demee ba koor gi jeex nag ba mu am waxtu bu mën a faye mu fay ko te du lele mooy du joxe aw ñam day fay rek moo ko ci war. bu dee koo xam ne nag moom deret yi ñëw ci moom dafa dëkkaale moom doonatu deret wasin wala baax kooku moom bu weeru koor ñëwee tamit deret ji bu génnee du ko yàqal koor gi teewul mën naa woor moom la koy teree woor mooy beneen ngànt lu am lu mel ne ki tawat wala tukki wala yu mel noonu. jigéen tamit sëñta woor koorug naafile muy koorug coobare lu dul boroom këram da ko caa jox ndigal lu fekk boroom këram tàgguwu ko ba mu jox ko ci ndigal amul sañ-sañu di woor koorug ngàtt nga wala koorug coobare bu ko defoon te amul ci ndigal boroom kër bi am na sañ-sañu yàq ko mën naa sëy ak moom ngir koor ga yàqu waaye nag suñ ko force ne ko faaw da ngay lekk wala da ngay naan waaye su ko soxlaa nag ànd ak moom ci bëccëg gi mën na ko forcer ànd ak moom bu ko defee koor gi dana yàqu te moom ku góor gi du ci am benn bakkaar ndax ginnaaw ba muy woor tàgguwu ko amu ci ndigalam kon du ci am benn bakkaar. loolu moom lañ doon tënk rek ci wàllu koor gi. bu dee ci aj Màkka it moom it am na ci ay masala mën ci tudd benn rek wala ñaar moo di ne jigéen xam nga ne aj Màkka ci ponk lislaam la bokk war na góor war na jigéen koo xam ne man-man bi nekk na fa moom waaye su demoon ba man-man bi nekk fa it ba muy dem dañuy bëgg buy dem mu ànd ak mu am ku ko gunge ànd ak koo xam ne maxram araam ku ko araam la mu ànd ak magam wala mu ànd ak nijaayam wala mu ànd ak bàjjanam wala yu mel noonu ànd ak moom gunge ko mu dem ca aj ga bu dee jigéen tamit bu fekkoon dafa bëgg a armal bëgg a dugg ci aj gi tasante mu gis baaxit loolu du ko teree mu armal mooy mën naa dem bu tolloo fa mu war a armale mën naa sangu bu sangoo mu waaj na mu war a waaje ba dara ji buy génn tamit du sotteeku ci yaramam du sotteeku ci yére yi bu ko defee bu fekkee daa bëgg a aj wala daa bëgg a umra mu armal bu demee ba màkk nag fekk dara ji daggut ba mu sangu du sañu wër kaaba gi ndax wër kaaba gi dañ cay sart jigéen ji mu làpp may nañ ko ba tey nag moom jigéen bu armalee mën naa sol mbubb mën naa sol luñ ñaw mën naa sol ay kawas mën naa sol tubéy mën na ko sol jamono ji mu armalee ndax lu ñu ñaw góor lañ koy tere waaye jigéen moom terewuñ ko mu sol lu ñu ñaw jamonoy aj gi jamono yi mu diggoo ci aj gi ba fekk mu aj gi di jeex dagan na tamit ci jigéen it mu jëfandikoo ay doom ngir deret ji ba ñu génn ci jamono yi mu tolloo ci aj gi loolu
ayut maanaam su bañee daal aj gi manqué mu jëfandikoo ay doom yoo xam ne day tax bu tàmbalee ci aj gi ba fekk muy jeex du gis régal loolu dagan na bu xasee armal tamit bu xasee dugg ci armal gi tamit nag dëgganul ci moom mu jox boppam borom këram bu ko soxla woon tamit li fekk noppiwul ci aj gi sëñ ta jox boppam borom këram niki noonu bu dee labbayka itam du ko wax ci kaw bu dee wax labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika laka labbayka da koy wax ndànk da koy yalu waaye du yëkkati baatam du ko wax bu dee wër kaaba gi it moom jigéen duñ ko digal muy lagg xam nga bu dee wër kaaba gi am na ay yoon yoo xam da ngay bu dee góor day lagg mooy day waaxu mu gaaw bu fekkee mën na ko bu dee jigéen nag moom lépp da koy dox bu dee dox safa ak marwa tamit noonu dafa am diggante boo xam ne ñi diggante safa ak marwa ku fi agsi da ngay waaxu da ngay gaawal waaye bu dee jigéen nag moom bu agsee ci foofu tamit du gaaw waaye day dox ndànk rek ba fekk juróom-ñaari yoon di mat ba tàmbale ci safa dem ba ci marwa muy benn mu jógewaat marwa ñëw safa muy ñaar ba juróom-ñaari yoon yi mat waaye du ci waaxu fenn wala muy gaawal lépp da koy dox ndànk ànd ak ku dal dafay loolu rek jàpp naa ne Sëñ Abdou Lahad mën nañ cee tënkandi des na ay azaka ak ay yu bari waaye day buntu bu yaatu boo xam ne dañ koy waxoon ci tàmbali bi rek lu ci nekk dañ cay jukki ay masala rek yoo xam ne ku ci bëgg lu gën a yaatu bu delluwaatee ci téere yi wala bu dee jigéen la it mu laaj boroom xam-xam ba ko jege wala ka ko tanee ci lislaam lu mu ci toll rek bu demee mu laaj ko kooka mën ko caa gindi ndax diine day loo xam ne kenn du ko def ci tañaxu kenn du ko def tamit ci bëgg-bëgg waaye day tege ci xam-xam lépp loo xam ne nii xamoo ko toll nga ci war koo def te xamoo ko nga laaj kala jege ca tane la ci mu leerale ne kat lii kat nangam nga koy def wala lii doo ko def nga dara ko def ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne koo xam ne xamul farataam te laaju ko kooku lu ko dal rek na xam ne moo ko yóbbu boppam kon ñu ngi gën a soññ suñu mbokki jullit ñi rawatina suñu mbokki jigéen ñi ñu gën a farlu rawatina ci wàllu atte yi ngeen wax mi lu jëm ci jaamu yàlla yi ñu gën a farlu ci laab bu ñoree ay doom ñu gën a farlu ci laab ba bu ñu julli bañ a julliwaale sobe ñu farlu ci buñ tolloo ci gis baax atte ya ca aju nga fexe ba xam ko la ca mënta ñàkk nga xam ko loolu yaakaar naa ne loo am solo la ci jigéen ñi seeni borom këtam ñu leen cay jàppale ku leen ca tane jàppale leen ci ku leen ca taniwu tamit mu fexe ba di ko nangoo gëstu di laaj ñu ko ca tane ñu mën ko caa gindi ndax xam-xam moom du weesu jàng tamit du weesu jamono ju nekk rek nit ki fu mu toll mën naa am jumtukaay yu mën a jànge te du sonn lu mu bëgg a laaj tamit mën na ko laaj te du sonn te kenn du ko xamal dara kon ñu gën a góorgóorluwaat ci suñu diine ñu ngi delluwaat di sant suñu borom tabaraka wa taala di santaat bu baax tamit waa daayira bi ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci laabiire doomi jullit ñi ak gindi leen ak wan leen yoonu baax te loolu rek mooy waru garu nit ak mbokkum jullitam mooy teg ko ci yoon wu baax teg ko ci yoon wu leer ba lépp loo xam ne safaan la wala yoon wu dëng la mën koo moytu kon ñoom tam ñu ngi leen ñaanal suñu borom nangu seen liggéey bi suñu borom barkeel ko ba ñu bare di ci jariñu te tuyaaba jëpp yàlla bindal leen ko ak mboolem ñu ci seen loxo dem ñëpp rek ak anam gu mu ci demee moo xam seen wàllu xalaat la wala seen wàllu man-man la wala sax ci wàllu diglu rek di jariñu ñëpp yàlla def barke ci ñoom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Seex ci leeral yu am solo yi ci tomb yi nga xam ne ñëw na ci mu ay tomb yu am solo ci wàllu fiqh waaye gën a soxal jigéen ñi
ñu xam ne comme ni mu ko leerale ci tàmbali bi rek lislaam dafa bàyyi xel jigéen te ñu xam ne santaane yi itam nag yi mu santaane yépp muy jaamu yàlla yi ak jëfalante yi yépp góor ñi ak jigéen yi ñëpp ñoo ko séq ñoom ñëpp ñoo ci yem li mu digal góor ñi moom la digal jigéen ñi te itam lim ciy fayee ci ab yool li muy fay góor ñi loolu lay fay jigéen ñi kon santaane yi ñëpp ci yem fay ga ci juddoo itam ñëpp ci yem waaye jigéen ci ni mu bindoo ñu gis na léeg-léeg ci biir wàllu fiq bi ñuy jàng léeg-léeg am na ci àtt yoo xam ne moom war na ci gën a bàyyi xel am na ci àtt yoo xam ne moo góor ñi ñoo koy bokk ñoom ñëpp ciy dugg waaye am na ci yoo xam ne moom lay gën a soxal wax na yu am solo ci wàllu laab ak li ci aju jàngal na ci lu bari leeral na ci lu bari ci ay àtte am na ci yoo xam ne sax xëy na jarut ñëwaat ndax moo góor ñi jigéen ñi ak góor ñi ñoo ci yem daanaka bokk na ci li mu wax ci biir àttey laab yi tamit lu jar a bàyyi xel mu jigéen ji nga xam ne dafay amee janaba ba noppi laata muy sangu daal di am deret yi baax ñu xam ne kooku benn sangu bi mën naa yóbbaale ñaar yëpp ndax ñaar yëpp benn bu ci nekk day waral sangu baax dana waral sangu waaye janaba itam day waral sangu waaye ñaar yooyu yëpp benn sangu rek bu ko sangoo mu daal di yëkkati ko mu wax ci yu am solo yoo xam ne indi ay adilla ay tegtal di ko jële ci sang yu jigéen yi nga xam ne ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu lépp di tegtal rek seen xër ci seen diine te mënees naa wax ne àtte yu bari wala àtte yépp sax ci aju ci yi soxal jigéen ñi ci wàllu fiqh bi moo xam laab la wala julli ñoom ñoo ko tuxal jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te daawuñ am kersa ci seen mbirum diine lépp luñ ma sax na bëgg a laaj rek dañ koy laaj lépp luñ bëgg a leerlu dañ koy leerlu ngir ne mbirum diine moom wàllu kersaak wàllu yu mel noonu jëmu ci ndax ci ak xam la war a tegu jaamu yàlla ci ak xam lañ koy teg bu teguwul ci kaw xam du leer te ñoom def nañ ci seen kémt lay gàttan moo tax luñ mënoon a laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek laaj nañ ko bàyyiwuñ dara moom itam moo xeloon ci daan leen leeralal bu baax moo tax fii ci biir laab leeral na fi yu am solo yu bari yoo xam ne xëy na du jar dellusiwaat li ci gën a bàyyi xel fii rek ci lim leeral ci wàllu col gi ni ci góor ñi wuutee ak jigéen ñi ndax xam nañ ne góor ñi am na ci li ñu tuddee awra ci ñoom ak loo xam ne doo awra waaye bu dee jigéen ñi ñoom seen yaram yu yépp dañ ko war a muur lépp awra la lépp dañ ko war a muur ba mu des xar kanam ak ñaari tenq la ko war a muur itam ñu xam ne col la war a nekk goo xam ne dafa war a nekk lu tal loo xam ne ku xool doo gis li ci ginnaaw dafa war a nekk lu jot itam loo xam ne du natt ab cër loolu di lu am solo nga xam ne jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel xam ne ci wàllu awra ji ñu war a xool ak li ñu sañ a xool ci ñoom wuute nañ ci ak góor ñi bu baax a baax wuute goo xam ne jar naa bàyyi xel kon ñoom dañoo war a muur seen lépp loolu mooy li lislaam jàngale te itam ci wàllu col gi ñoom li ñuy sol ñu bàyyi xel ne ci aada na doon li nga xam ne moom la jigéen ñi baaxoo sol na doon li jigéen ñi baaxoo sol kon loolu may sa ko bàyyi xel gën koo jàppal bu baax ci biir àttey julli yi itam mu wax ne jigéen dana dem ci jàkka dana dem julli ji sañ na fa sax nekk di bale jàkk ji ak lu ni mel waaye bu fay dem mu bañ a laal xeeti gët ak parfum yoo xam ne day bàyyi ko ci moom mu mel daal melokaan boo xam ne dana muur ay cëram li mu war a muur lépp muur ko bañ a nag jël ay waajtaay ni jigéen ñi baaxoo waaj ndax barabu jaamu yàlla la boo xam ne laajut loolu mu wax ne itam jullee ci këram mooy li gën donte mën naa ñëw ci jàkk ji jullee fi kenn terewu ko jàkk ji jigéen ñi kenn terewu leen jàkk yi waaye nag ñoom jullee seen kër moo gën loolu moo tax julli àjjuma war ci ñoom donte bu ñu ko defee mu mën a wecc julli tisbaar
jullit mbooloo itam kenn du ko sunnaal ci ñoom comme ni ñu ko sunnaale ci góor ñi. mu wax ne itam jigéen du nekk imaam te bu ñëwee ci jàkk itam la gën mooy mu fare ca sàpp ya nga xam ne moo nekk ci ginnaaw ndax xayru sufuufi rijaali awwaluha wa xayru sufuufi nisaa'i aaxiruha wala awaaxiruha day mel ne kon lu sàppeem gën a jëm ginnaaw rek moo gën bu ñëwee ba ci biir jàkk ji ginnaaw bu mu meloo melokaan wi nga xam ne mooy melokaan wi ñu tàmbul loolu noonu la war a defee kon foofu ci biir julli gi tudd na fi ay àtte ak ay leeral yu sew yu am solo yoo xam ne mënees na ko bàyyi xel bu dee sax jigéen ju magee moom xëy na waaye bu dee jigéen sax ji nga xam ne dafa toll ci nekk ndaw la gën moom moo toog bañ a ñëw wala bu dee ñëw mënut a ñàkk ñëw mu jël ay matukaayam ci melokaan wa ak col ga lépp bañ a xeeñ dara loo xam ne xeet yi parfum lay doon ak mel noonu ci wàllu jullee néew ak julli salaatul janaasa wax na ci itam ay àtte yu am solo wax na jigéen ji mu bërëm këram sañ nañoo sangante ku ci faatu ñoom ñaar bu góor gi faatoo jigéen bi mën na koo sang bu jigéen bi faatoo góor gi tam mën na koo sang waaye jigéen moom bu faatoo bu fekkee boroom këram sangu ko ñoo xam ne ñeneen ñi ci des ci góor ñi xanaa ñi ko araam ñi mu araamanteel ñooñu sañ nañ koo sang bu fekkee ñoo fa nekk bu ñu fa jàllee nag ab jaambur bu góor du sang jigéen bu dee ba sës fa dañ koy tiibal waaye du ko laal du ko jege wax na itam jigéen ñi danañ teewee jullee néew yi ak gunge baag yu mel noonu waaye loolu dañu koy sib ci ñoom dañuy sib ñu di fa teew di teew daal ci barab bi ñuy gunge ñu mel noonu ni ko noonu siyaare xabri itam dañ koy bañ ci ñoom dafa araam ci ñoom loolu dara bàyyi xel ci barab yu mel nii xam ne dañoo fonk wàllu siyaar yi dañ ci taxaw bu baax ci jamono yu bari rawatina jamono yi nga xam ne jamono yu mbooloo lay doon jamono yi xew-xew lay doon jaxasoo bi góor ñi ak jigéen ñi ak yu mel noonu ñu xam ne daal siyaare ay armeel góor moo ko war a def ci moom lañ koy sopp wala ci moom lañ koy bëgg waaye jigéen moom du siyaare ay armeel du siyaare ay armeel du topp itam ab néew di bokk ca ña koy gunge waaye mu indi ci yenn àtte yu am solo ci biir laaju ci wàllu baaxub jigéen ak dereti am doom te muy ay àtte yu sew yu yaatu yoo xam ne lépp tënk na ko bu doon ci wàllu dereti baax rek nga xam ne mbokki jigéen yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te muy loo xam ne kenn génn ci yépp lay dal képp koo xam ne yaa ngi sëg wér toll ci jamono ji nga xam ne jigéen dana koy génne mën na laa dal kon ñépp a ko war a xam war koo jàng ndax li ci war a aju ci ay àtte moo tax dafa am ay àtte yu ci aju bu dara jaxasee génne am na ay àtte yu ci aju yu ciy topp bu daggee itam am na yenn àtte yu ciy topp ñu def war koo bàyyi xel bu baax muy rek leeral na ko ci lu gàtt ki nga xam ne da koy door a tàmbali mësuta xam lan mooy dereti baax ak ki nga xam ne daana ko gis ak ki nga xam ne dafa ëmb ki nga xam ne mës koo gis moom saa yu ko gisee rek bu demee ba dagg mën naa daal di sangu bu sangoo lépp luñ ko tere woon ci xeeti jaamu yàlla yi mën na ko defaat mën naa jaxasoo itam ak borom këram tudd itam ki nga xam ne daana gis dereti baax moo itam saa yu demee ba gis ko baax boobee rek lay jàpp bu fekkoon ñetti fan la bu fekkoon juróomi fan la bu fekkoon fukki fan la loola rek lay bàyyi xel su demee ba àgg ci bu fekkee dara di jeex na mu sangu julli daal di woor ak lépp mu mënoon def bu fekkee nag daggut mu yokk ci ñetti fan fekk àggut ci fukki fan ak juróom ndax wax nañ ne fukki fan ak juróom mooy li ci gën a bari kenn ka nga xam ne nag mooy daanaka moom itam amut baax bu fixé léeg-léeg ñetti fan léeg-léeg juróom benn kooku itam na xool rek la gën a sori ca baax ba la gën a sori lay jàpp fu mu daggee mu sangu bu fekkee daggut mu yokk ñetti fan wala benn wala ñaar ci kaw rek mu bañ a jéggi fukki fan ak juróom kon noonu lañ koy takke takk bi daal mooy fukki fan ak juróom mooy li gën a bari ci dereti baax fukki fan ak juróom kon saa yu daggee nga sangu saa yu fekkee ne sa baax mat na mu dagg nga sangu bu sa baax jeexee te daggut itam nga dolli ca loo xam ne du jéggi fukki fan ak juróom saa yu ko ne dee jéggi nag nga xam ne loolu lu ñuy tuddee dereti jàngoro mooy deret ji nga xam ne moom
du am benn jeexital ci jaamu yàlla yi, du la tee julli, du la tee woor, du la tee boole ak sa soxna, da nga mën a dugg jàkk. li ñu doon tere lépp rek kenn tereetu la ko, mboolem li ñu doon tere kenn tereetu la ko, waaw da ngay sangu sax. kon loolu mooy dereti jàngoro. ñëw na itam ci ki nga xam ne dafa ëmb, ki ëmb bu fekkee ëmb bi matagul ñaari weer ak bu matee ñaari weer ak bu dee ba am juróom benn weer, yooyu yëpp benn bu nekk ak aate yi boppam. am na ci koo xam ne la gën a bari ci li mu koy gis ñaar fukki fan lay doon, mooy fekk muy am ñaari weer. ak ki nga xam ne la gën a bari ci li mu koy gis mooy fanweeri weer, mooy bu dee ba am juróom benn weer yi. kon loolu noonu lañ koy tënkee. ñu xam ne nag ki nga xam ne dafay am deret yi baax moo itam ki nga xam ne dafa am deret yi am doom ñooyam ci liñ leen di tere. duñ mën a wër kaaba, duñ julli, duñ laal kaamil wala sax ab xaaj ci kaamil bi, duñ jaxasoog seen borom kër ak yu mel loolu. dugg jàkk itam dañ leen koy tere. waaye nag mën nañoo teew ci barabu jullikaay bu mel ne jullikaayu ayit bi. jullukaayu ayit mën nañu fee teew ngir déglu xutba ba fay bàyyi ko, ngir jariñu ci ñaan yi fay bàyyi ko ak yu mel noonu. te loolu indi ci ay tegtal yu bari. kon daal loolu mooy li ñuy tënk ci rek àtte yi nga xam ne moo aju ci wàllu ahkaamul xayd. mu wax ne nag bu dee ci wàllu koor moom jigéen ji fépp foo xam ne baax bi dab na ko wala deret ju mel noonu day dagg koor gi dootu wérs, waaye mën na lekk, mën na naan. bu dee na ba koor gi jàll mu fay bis boobu. ñu xam ne koor mooy li nga xam ne moom dana ko fay, waaye bu dee julli yi ko raw ci biir baax du ko fay bu jàllee. waaye bu dee ba baax bi yëkkati ko ba mu sangu day daal di commencé waat di julli, waaye la weesu woon moom du ko fay. kon daal ay àttali yu am solo yoo xam ne jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel, ndax li nga xam ne moom moo ci aju dafa bari. te bu fekkee maîtrise wuñ ko dañuy dugg rek ci ki nga xam ne day jaamu yàlla te tegu ko ci xam ni ko yàlla santaane ak jaamu yàlla gi mooy lan dëgg-dëgg. te loolu saa yoo xam ne amut rek jaamu yàlla gi deesu ko nangu, ndax jaamu yàlla ngir ñu nangu ko danga koy defee ni ko yàlla santaane te itam sellal ko. boo ko sellalut wala defoo ko ni ko yàlla santaane deesu ko nangu, te képp kuy jaamu yàlla da ngaa bëgg mu nangu ko. kon loolu mooy li ñu ci doon tënk rek, waaye lépp leer na ci ni ko sëñ bi indee. kon ñuy fàttali mbooloo mi ci waxtaan yi nga xam ne moo fi faral di am, ni muy wéyee rek di am. bu subaa incha allah dana am ay laaj ak i tontu yoo xam ne dana fi am ci barab bi. ki nga xam ne moom moo koy taxawee di sëriñ Mbàkke Abdourahman, al ustaaz sëriñ Mbàkke Abdourahman moom moo koy def. ñu bàyyi ci xel bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay laaj, moo xam yu soxal yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane wala yeneen yi ñu bëgg a laaj, mën nañ ko jaarale ci numéro yi nga xam ne moom lañ joxe woon ñu baamtuwaat ko, muy 78 295 24 77 78 295 24 77 wala 77 678 57 66 77 678 57 66. képp koo xam ne jaarale nga ci sa laaj dana àgg ci ñi ko war a saytu, dana àgg ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam yi fii teew ngir wante tontu. kon daal ñu ngi sant suñu mbokk mi nga xam ne moom moo ñu doon defal waxtaan wi di al ustaaz suñu Cheikh Ahmed Bousso ci leeral gi ak jottali gi. yaakaar naa lépp leer na, amu ci lenn loo xam ne rek lu ñuy mën a dolli lay doon wala lu ñuy gën a leeral, ndax ni ñu ko waxee rek lépp lu leer na. ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla bu baax, di ñaan yàlla itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew wala ñi ngi ci yeneen barab yi di ñu